moo tax sëriñ li mooy junji mooy jox la xam-xam jox la jikko ju baax jox la jëf ju baax xaqiiqatan loolu mooy sëriñ de waaye du joxe hadiya du bay tool du siyaare. jibril moo naawee ci asamaan yi wàcc jël tànk bi teg ko ci bopp abu jahlin bi mu daanu mu ne ko mukk yow sa jëmm ji tedd ji yow Abdoulaye duñ la bàyyi mukk nga yenu boppu xaj kii boppam bi boppu xaj la duñ ko teg ci sa kaw bopp bi mukk li ngay def mooy wutal buum nga bënn boppam bi rof ci buum bi takk ko di ko diri ba ci yonent bi waaye yenu xalaatuñ ko kenn du la bàyyi nga koy yenu kooku mooy Abdoulaye jibril saa yu wàccaan rek yonent bi ko wàccee waaye Abdoulaye de moom wàccee na yonent bi ay yoon sallallahu alayhi wa sallam ba mu ko defee nag léegi nag jibril wàcc na Abdoulaye nag daal di diri boppam abu jahlin bi gis nga nag foofu ma leeralal la benn mbir li Cheikh Abdou Barama wax ne man mi nga xam ne maa rendi woon abu jahlin man mi nga xam ne nangam man mi nga xam ne nangam ma leeralal la foofu darsu bi te tëj tëjëliyaat yi ñetti xaaj lañ tëjëliyaatul maqaamaat yi tëjëliyaatul arwaax yi ak tëjëliyaatul mazahir yi duñ benn tëjëliyaatul mazahir yi nit bu dee bañ denc ko ci biir suuf yéen ñu xam yàlla déglu leen bu baax nit bu dee bañ denc ko ci biir suuf jëmmam ji day continuer di def tëjëli xam ngeen loolu tëjëliyaat yooyu jëmmam ji di def ci suuf si tëjëliyaat yooyu yow nit ki boo duggee àjjana malaaka yi yërmande yi nga xam ne ñooy neexal sa àjjana ci tëjëliyaat yooyu lañ koy defaree moo tax malaaka yi yàlla am leen bind ci leeru yonent bi malaaka yi nga xam ne ñooy neexal sa àdduna boo duggee àjjana booy nelaw am na malaaka mu taxaw di la ëpp ba bët set xam nga lool boo duggee àjjana booy tukki lu tukki bu sori sori am na malaaka moo xam ne moo lay jël yóbbu la soo duggee àjjana soo nekkee ci lëndëm soxla leer am na malaaka moo xam ne mooy dikk di la niital soo duggee àjjana soo bëggee toog am na malaaka yoo xam ne ñoo lay xenu ba ci kaw a kaw taawu la doo laal suuf soo duggee àjjana waaw ba mu jeex nag laa la wax dégg nga malaaka yërmande yooyu ci sa jëmm ji la yàlla tëjëli transformé ko bind ci malaaka yooyu xam ngeen li ma bëgg a wax waaw loolu xam ngeen ko bu baax a baax boobu mooy tëjëlil mazhar tëjëlil mazahiri bu dëgg beneen bi nag mooy tëjëli arwaax foofu la yàlla di mbugalee foofu la yàlla di teralee Cheikh Tidiane mu ne yàlla du mbugal jëmmu yàlla du teral jëmmu yàlla ruuxu lay mbugal yàlla ruuxu lay teral waaye nag yàlla du mbugal jëmm mukk fekk dugalut ko ci ruuxu yàlla du teral jëmm mukk itam fekk dugalut ko ci ruuxu loolu Cheikh Tidiane ko wax Cheikh Tidiane du wax lu dul dëgg waay yàlla du mbugal jëmm mukk ruuxu mukk fekk dugalut ko ci jëmm waaye du teral jëmm foog fekk dugalut ko ci ruuxu loolu mooy tajaliyaatu arwaax yi xam ngeen nu mu fa demee foofu du ma fa sori beneen bi ci des mooy tajaliyaatul maqaamaat gis nga tajaliyaatu arwaax mën naa xaar waaye tajaliyaatul maqaamaat si du xaar maanaam waa ji mën nay dee Kaffrine dem juddu feneen dégg nga di doxaat temps bu yàgg waaye instant bu muy doxaat noonu maqaama bi moom maqaama bi du ko xaar de déedéet maqaama bi du xaar Cheikh Abdou Barama mu ne peew yàlla bi du vide benn yoon boo xam ne benn seconde boo xam ne dañuy toog peew yàlla bi amul xutbu zaman loolu du xam buy génn rek dugg na ci waa ji affaire bi maqaama buy génn du xaar naan waa ji mu ngi judd fële dañ koy xaar mu màgg Cheikh Abdou Barama juddu na Ndugubeen ba am nangami at ñun ñii ñëpp kenn xalaatut koy topp sax laa la wax Cheikh Abdou Barama mi juddoo Ndugubeen ñun toppuñ ko xam nga ban Cheikh Abdou Barama lañ topp mooy ki juddoo Koosi maqaama bi Koosi la juddoo ki juddoo Koosi kooku lañ topp kooku nag deewagut laa la wax kooku du dee nag kooku moo dul dee kooku du dee de kooku ba muy dem fër rek la affaire bi rañaan nag dugg ci Cheikh Baye Awal kooku mooy xalifa bi yàlla bi tey ci kaw suuf si kum neex kum naqari loolu moo xam maqaama Cheikh Abdou Barama bi kooku moo ko téye laa la wax ndar képp ko kak téye ko waaw moo tax su fekkee ne maanaam boo xoolee mazhar rek waxuma sax ñuy dugg ci biir mazhar rek nga xool gis Cheikh Baye Awal bi muy dem Égypte ak Cheikh Baye Awal biñ ne tey la Cheikh Abdou Barama làqu
mu ñëw toog ci fauteuil bi nga xool ñaari xar kanam yi billahi nga xam ne yàlla moo kaamil yàlla mooy kamal dëgg yàlla mooy kamal affaire bi du benn de xaajut bay niroo laa la wax ñaari xar kanam yi gis nga maqaama bu duggee ci nit sibxatallaahi wa man ahsanu minallaahi sibxatan wa nahnu lahu abidin maqaama buy wàcc ci nit rek da lay cuub ci saa si soppi la dafay cuub sa jëmmu cuub sa waxin cuub sa jëfin nit ki daan na toog di wax kenn nit ñi di nelaw maqaama bi dugg ci moom day wax rek gaa yi di tëb di yooxu waxuma la wax sax gis rek gaa yi di tëb yooxu maqaama bi moo cuub jëmm ji moo tax jëmm ji nekkatu fa ka fa nekkoon kooku rey nañ ko deena keneen moo fa ne moo fi gi xamoo nañ ko def nañ defoon Isa gaa yi dañ ñëw bokk waa ji dafa ñëw bëgg ko yoole ñu yëkkati Isa moom ñu soppi ko def ko jox ko xar kanamu Isa noonu lañ def waa ji kat yow yaa xàmmeewul rek waaye dëgg Cheikh Abdou Barama xilaafaam moom mooy mbootam mi nag sëñ Moustapha gis nga waliyu su làqoo topp doomam du farata du par force warmaal doomam moom par force la waaye topp doomam du force waaye topp xilaafaam gi nag par force la moom xilaafa ak doom duñ benn xilaafa mooy dëgg mbooti waa ji loolu nag ma wax la ko doom day dee sufiyanke du topp luy dee mukk bépp sufiyanke buy topp luy dee yow xërëm ngay topp boo fekkee yonent bi dee ngay topp na nga xam ne xërëm nga topp fekkee Cheikh Tidiane mi dee nga topp xërëm nga topp bu fekkee Baye mi dee nga topp xërëm nga topp sufiyanke du topp kuy dee mukk du topp luy dee sufiyanke du topp luy dee doom day dee doomu Cheikh Abdou Barama day dee man Cheikh Baye awal doomu Cheikh Abdou Barama topp ma kooku Cheikh Baye awal xalifa Cheikh Abdou Barama laa topp xilaafa moom du dee xilaafa mooy lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad kooku mooy xilaafa lam yalid kenn jurut xilaafa Cheikh Baye awal dañ koo jur yaa ndey jëm moo ko jur du dëgg yaa ndey jëm moo ko jur ak Cheikh Abdou Barama baayam dee na bërki dem boo njaay kon kay xam nga ne moom du fi des day dee man du ma topp kuy dee bu dee fu ñu jàpp kon bu ñu njëkkee dee fu ñu jàpp buñ ko njëkkee dee dem fu ñu jàpp waaye ma ne topp ñu kuy dee laa wax kenn du topp kuy dee doom day dee doomu Cheikh Abdou Barama day dee doomu Cheikh Abdou Barama am na ndey am na baay xilaafa ak Cheikh Abdou Barama kenn jurut ko lam yalit walam yulat jurut kenn amul doom amul jabar amul papa amul yaay moo tax waa ji taxaw ci sañ-sañ boo xam ne liggéey bi fi Cheikh Abdou Barama bàyyi woon moom moo ko waxal boppam si làmbañam ñëpp di dégg sama yaay ji ma jur laa la wax bu ci dérapé virgule ma teg ko ci yoon kooku nekkatul yaayam mukk amatul yaay moom moo ko wax di kooku amatul yaay nit dana teg yaayam ci yoon kooku xam nga ne xilaafa gi moo fi taxaw léegi xilaafa ak Cheikh Abdou Barama kooku amul yaay amul doom amul papa amul waay kenn jurut ko jurut kenn itam lam yalit walam yulat kon gannaaw xam nga ne lam yalit walam yulat gëm nga lool gëmal ne itam lam yakun lahu kufuwan ahad itam di gëmal loolu itam kooku amul nennandoo ci kaw suuf si allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wa ila siratika mustaqim ali qadri miqdari azim may mu tuuti baal ma may mu tuuti rek Fatou Zakir après ñu ngi ñëw ci yéen ngeen baal ma mbooloo mi gàmmu gi tàmbaleegul ginnaaw balaa may joxe kàddu gi damay def ay kàddu cant ak ngërëm ki ma ci njëkkee mooy suñu sëriñ Mawlaay Cheikh Abdou Barama Cheikh Abdou Barama daf ñoo dimbale ñun ñëpp dañoo dimbale mais tey mën naa wax ne daf ma dimbale mën naa yem foofu parce que man ñi doon ànd ak Cheikh Abdou Barama kenn ku ci nekk rek mën naa wax ne kii jëfal na Cheikh Abdou Barama nangam boo xam ne nangam bi mu am tey bettun ma maanaam bu mu ne xoolee si Baye Wilane Dakar mën naa wax ne Baye Wilane Dakar gis naa ko muy defal nangam Cheikh Abdou Barama moo tax fi mu nekk ni tey bettun ma bu mu xoolee sëñ Moustapha Sagnane mën naa wax ne gis naa ko muy defal nangam Cheikh Abdou Barama moo tax fi mu nekk ni bettun ma mais man le kenn mënta wax ne kii lii laa ko gis muy defal Cheikh Abdou Barama moo xam nga lan nga mën a wax maa ko gis Cheikh Abdou Barama di ko defal nangam man loolu rek nga mën a wax ci man maanaam Cheikh Abdou Barama daf ma dimbale te laaju ma dara laaju ma sama doole Cheikh Abdou Barama billaahi wallaahi
danaan santaane dem tool man daf may wax ne ma xaaruma sama oto bi ngay dugg ñooy ànd ba si tool yi gars yi dem ci tool yi di bay ma ñëw toog ci wetam di waxtaan ak moom teraanga boobu la ma defal. buy lekk woo ma dama ko daan daw baabu ndaw daf ma daan wax ne ma yow rek laa gis ci nit ñi Cheikh Abdou Barama di la woo ngay daw ñëpp dañuy yàkkamti Cheikh Abdou Barama woo leen ñu ànd tukki wala bokk lekk waaye yow yaay daw di làqatu sëriñ bi te noonu la demee woon nag yaa ngi dégg mu may teraangal xeetu teraanga yooyu noonu yàlla xam na ko damaa dem ba man dama doon toog di xalaat ci sama xol bi ne sëriñ bi est-ce que jàppee na ma taalibeem parce que su fekkoon ne sëriñ bi jàppee na ma taalibeem dina ma def comme ni muy def taalibe bi di leen parfois di leen yooxu di leen dóor di leen kii mais man sëriñ bi léegi-léegi dama daan nekk si daan nañ ànd tukki ma nekk si bunt bi ku nekk foofu ma ne ko man la Omar Ndiaye mu ne ma dee waxuma la xale laa wax ma demaat toog benn jour ñëw naa ne ko dama bëgg bokk ci bëkk néeg yi faalewul ma dégluwu ma sax liste bëkk néeg yi man ñëw naa sàkku pour bokk ci nanguwut ma ci boole Cheikh Abdou Barama mosu may nekk biir Kaffrine mu añ wala mu reer wala mu ndékki te woowut ma ba pare yéen ñi xam ngeen ci dara wax naa ko ci kanam Cheikh Baye Awal menn ci boppam yàgg na def tànki neen ñëw ne ma Omar sëriñ bi nee nga ñëw añ billaahi wallaahi donc teraanga boobu noonu Cheikh Abdou Barama defal ñu te man ba léegi nii mënu benn yoon laa mës a seetlu rek Taïba Sani ma dem biir néegam di ko nuyu fekk dañoo àndoon dem Taïba ma xëy jëm ñu ko nuyu mu ne ma kan la Omar Ndiaye mu ne waaw mu ne dama si tool yi benn yoon la ma mës a tëj ci kaso gi te boobu sax yàggul noonu diggante bi ak bi mu làqoo yàggul dara ci sax sama xel mi de soog a xaw a dal tuuti jour boobu dafa toog ci péro bi nii fekk boobu benn doomu Oustaz Ibrahima Cissé moo doon tari alquran sëriñ bi woolu ma si tari mi ñëwuma maa ngi ci biir kër sëriñ bi nekk nday yaama teg ataaya di baagante dama ko ñëw mais comme jotaay bi ni mu feesee nii man jàpp naa ne ni jotaay bi feesee nii sëriñ bi du ma bàyyi xel ndekete sëriñ bi li mu toog si jotaay bi yëpp saa yu ma rombee rek moom may bàyyi xel ba jotaay bi jeexee mu yónni xayri ne ko wala ma Omar Ndiaye ma ñëw mu ne ma ñëw na nga si tari bi ma ne ko déedéet mu ne ma ci kaso gi dugal ma ci kaso gi ba pare nag toog foofu su toogee ba mu yàgg mu ne ma ne ñaas mu ne yow yàlla du la fa teree fanaan de waaw boobu bu dee moom yàgg mu bëgg maa tijji léegi bëggut may tijji brusquement mais il faut mu ut benn pexe boo xam ne moom lay jaar am nga sens lii moo tax ma baal la genre yooyu mu woo Sidibé mu ñëw mu ne ko sawaaji fii la nekk dëgër bopp wax naa ko ba tay bu tardé sama mbaar bi su ma ko tëjee fii yooyu matt ko tàngoor bi jàpp ko dootu ko tardé wax a wax Sidibé di baab di ko baab ba mu génnee ma ci kaso gi bi ma génnee ba pare na ma yow ndax député sañ naa tardé assemblée nationale député bu tardé assemblée boo demee lay wax sa nit ñi yaa ngi dégg donc sëriñ bi daf ñu yàgg préparé benn bis wax na ma ne ma yow ànd bi ngay ànd ak man duhut ne xam-xam ak njub rek nga war a jël ci man waaye ni nga war a jiitee mbooloo ëllëg danga ko war a jàngale ci man sëriñ bi lépp lay gis dafay gis li ñëw gis li teew gis li passé wallaay lépp la gis te yàlla xam na ne jamono yooyu bu may wax loolu man boobu yooyu nekkul ci sama bopp boobu man maa ngi ci yeneen maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm sama sant ak sama ngërmande ci Cheikh Abdou Barama laa koy dooree waaye tamit maa ngi sant Mawlana Cheikh Baye Awal Abdou Barama Cheikh Baye Awal Abdou Barama taalibi Cheikh Abdou Barama yëpp dañu am benn chance boo xam ne Cheikh Abdou Barama amu ko woon Cheikh Abdou Barama dafa ñëw sëriñam yi déggoowuñu ak moom ci njëlbeenam dafa ñëw xaal bi ko yàlla jox sëriñam yi mënuñ koo dégg Cheikh Baye Awal noo mun a mel yaa ngi dégg tant que yaa ngi respecté liggéeyu sëriñ bi rek moom mun na ànd ak yow tant que liggéeyu sëriñ bi la ba jëwoo ci dara moom mun na ànd ak yow ak noo mun a mel nag mun na ànd ak yow ci loolu benn chance la boo xam ne ñun waruñ ko fooyee parce que am nañ chance boo xam ne loolu Cheikh Abdou Barama amu ko woon imaginez Cheikh Abdou Barama bu amoon chance bi ñu amoon ñun kon kooku nan la war a def dëgg-dëgg kon ñun loolu waruñ ko fooyee ñu ngi koy sant ñu ngi sant Cheikh Baye Awal bu baax daf ñuy dimbale ci yu bëri di ñu dimbale ci ay xalaat di ñu dimbale ci yoo xam ne luñ mën a wax ak luñ mënta wax waaye mu ngi ñuy dimbale daal en tout cas yaa ngi dégg mu ngi ñuy dimbale bu baax wallahi mu ngi ñuy dimbale ñu ngi koy ñaanal yàlla yàlla yàggal ko suñ kanam bu baax a baax waaye balaa may ñëw ci sama gars yi maa ngi sant Thierno mi Cheikh Abdou Barama moo ñu boole wax naa ko sànq tarbiyewu ma ko feneen la tarbiyewu fu bokkut ci xadara Cheikh Abdou Barama ñu daan bëri lu ñuy toog di waxtaan mu dem ba xemmem xadara Cheikh Abdou Barama
ne ma dama ci bëgg a bokk laaj ma ay ne ma daal yëngu bi daal moom ma si jaaxal ñu waxtaan si yëngu bi comme borom xam-xam la day jàng moom Medina Baye Kaolack la jàngee ba am bëggam ñu waxtaan si loolu débat si ba mujj gi mu ne ma dama bëgg a bokk ñu ànd dem ci Cheikh Abdou Barhama ma boole ko ak Cheikh Abdou Barhama ne ko kii dafa bëgg a bokk ci mbooloo mi Cheikh Abdou Barhama ne ko àndal ak Omar su fekkee doy naa la moom na la doy daal di nettali benn xista ci diggante Misri ak Baye sax affaire yooyu noonu waaye loolu day gudd maa ngi koy sant di ko gërëm depuis boobu ba léegi fi mu tegoon tànkam arrière wut reculé wut chaque jour mu ngi gën a wane ne tey la gën a nekk taalibe tey parce que nit ti ngeen ànd tuuti mu ñaari nit topp ko ñetti nit mu commencé soppeeku wala nit yàlla may ko xam-xam tuuti mu commencé soppeeku nit yàlla may ko ay dégg-dégg ci bees yàlla sax loolu sax mu soppeeku waaye dara soppiwut ko ñu ngi koy ñaanal yàlla yàlla dëgëral ko maa ngi sàkku ci yéen ñëpp ngeen ñaanalal ma ko yàlla bu baax a baax ku jàmbaare la ci liggéey bi dégg nga maa ngi sàkku ngeen ñaanalal ma ko waaye maa ngi gërëm bu baax balaa ma yegg si Baye Cheikh sama ñaari soppe yi ñii Cheikh Baye Awal moo ñu boole waaw ñii moom Cheikh Baye Awal moo ñu boole parce que ñi Cheikh Baye Wilane Dakar mais xamante woon nañ ci jamono Cheikh Abdou Barhama Cheikh Moustapha Signane mii ci jamono Cheikh Baye Awal laa ko xam moom Baye Wilane moom fi ñu xamantee ci xidmal Cheikh Abdou Barhama laa ko xamee parce que jamono yooyu Cheikh Abdou Barhama buntu kër Cheikh Abdou Barhama da daan am ñaari groupe bi ñooy garde ba guddi gi xaaj beneen groupe bi garde ba guddi bët set noonu la affaire bi daan demee yéen a ngi fàttali ko loolu Baye Wilane Dakar mi si groupe bi daan su ma ko xoolaan ak gàttaay bi ak nu mu toll yëpp ma ne waa kii ak nu mu amee fit nag Baye Wilane mi c'est tout mais gars yi liggéey Cheikh Abdou Barhama da leen jaral joxe seen bakkan moo tax Cheikh Abdou Barhama tey daf leen jox boppam billaahi wallaahi lépp loo xam ne rek nit mu ngi koy bëgg rek Cheikh Abdou Barhama jox na leen ko dégg nga nit ku baax jamono benn yoon lañ mës a toog waxtaan yaakaar naa Kaolack la woon kër Munir ba ñu toog waxtaan ma xam ne dëgg-dëgg kii esprit kaw nekkul ci moom esprit gentleman dëgg-dëgg moo ne ci moom barki Baye Niass kaw mooy nekk ay iñaan ay soxor ay nangam affaire yooyu loolu foo ko fekk rek kaw la ak gaaw a gis sa bopp ak yooyu Cheikh Abdou Barhama nee na boo demee si Ibn Asir li mu wax ne bu ñaari imam dajee ñoom ñëpp nekk borom xam-xam ñu war a tànn nañ tànn ki dëkk ci ville bi waaye bu ñu tànn kaw bi Cheikh Abdou Barhama mi ngi koy firi mu ne xam nga lu tax ñu ne ko waaw mu ne kaw bi dafa gaaw a gis boppam moo tax prix mu gis boppam kii dafa fa ma bëgg a yeb moom moroom fa ma xeeb fa ma nangam yooyu noonu moo tax ñu ne ko yow nekkal ci ginnaaw comme nga gaaw a gis sa bopp mais Baye Wilane esprit gentleman dëgg la yor barki Baye Niass nekkul ne lim fi toog moo tax sëñ Moustapha Signane mii moom ci dof ci Cheikh Baye Awal moo tax ñu nekk ay gars yi man képp ku nekk ci Cheikh Baye Awal maa ngi ci yow ku nekkul ci moom na la yàlla boole asamaan si suuf si yëpp teg ko sa loxo nekkuma ci yow Cheikh Baye Cheikh mii sama sëriñ wallahi jotaay bi looloo tax ñu invité ko ñun Cheikh Abdou Barhama wax naa ko léegi daf ñuy defal ay teraanga yoo xam ne mënuñ ko fay waaye su fekkoon ne moom doomu Cheikh Abdou Barhama la ba pare wan sëriñ bi ginnaaw dinañ bëgg a jëflanteeg moom teraanga waaye duñ ko ñeme parce que buum gi ñu yàlla boole nga xam ne ñun ñëpp ci buum googu la ñuy téye pour nekk benn mooy Cheikh Baye Awal buum googu nag boo ko wanee ginnaaw ñun ñu dem jàpp la ñun dañuy bokk ci ñuy tàqale affaire bi kon ñuy xaajale affaire bi mais loolu duñ ko def su ma la gisee daal nga jàpp sëriñ ma jàpp la soo jàpp sëriñ bi jàpp ma la koo mën a doon waaw bu ko defee Baye Cheikh maa ngi jégalu bu baax sax ci jotaay bi kàddu yi nga xam ne moom lañ njëkkati ci sa kanam jotaay bi moo ko laaj rek waaye yàlla xam na ne suñu biir xol neexut ci ñun doomu Cheikh Abdou Barhama toog sax ñuy yëkkati kàddu yàlla xam na ko billaahi wallaahi Cheikh Abdou Barhama daf ñoo teraanga yu jéggi loolu bu ko defee nag képp koo xam ne kontaan nga ci gàmmu gi tey dama bëgg ngeen génne hadiya sëriñ bi ba pare balaa may jox pare yi ñu wax ci benn jotaay képp koo xam ne bëgg nga ci jotaay bi nga xam ne bëgg nga wax nga ne kontaan nga te muy dëgg ci yow ku joxe lii yow waaw bismillah képp koo xam ne bëgg nga ci jotaayu sëriñ bi daal ay junni laa bëggoon a gis ay junni daal bëggoon naa ko fi gis ay junni am na benn waaye boo xam ne ñëw na fi sànq yéeg ci kaw tribune bi ne ma daaw am na loo ma fi ñaanaloon aajo boo ma ñaanaloon balaa ngay ñëw gis naa ko dama bëgg ren waaw sëriñ bi jërëjëf
jërëjëf Baay Wilane Baay waaw ñëw leen ñu sant fonkal bismillah ay junni bëgg naa ko fi gis de ku bëgg xanaa amu leen soxla te lim fi bàyyi fonkal jërëjëf Baay Wilane Baay lii nga def si ñun dafa ay junni bëgg naa ko fi gis ay junni kenn si ñun mënut laa fay ay 5000 laa fi bëgg a gis ku am soxla bu rëy jërëjëf Baay Wilane Baay ngeen xanaa amu leen ay soxla yu rëy ay ponkali soxla ay ponkali soxla kenn si ñun mënut laa fay sax si sant gonte tey jërëjëf Baay Wilane Baay ci ko sa soxla bi dana faju ponkalum soxla nga am liñ fi jëf gërëm ma dañ koy jëf ku am ponkalum soxla indil 5000 wala 10 000 liñ fi jëf gërëm ma dañ koy lim ñëpp war di wax jërëjëf na ñëpp toog nag bu kenn dem gàmmu gi commencé gut sax commencé dafa gut ko yow raxas na suñu xol yi def si leer gi muy jolli soxla nañ ko ni dolli jërëjëf Baay Wilane Baay sant ak gërëm yaa ñu yar yaa ñu jàngal yaa taxit ñu ñu màggal na hadiya ji ñëw na hadiya ji ñëw def ñu pour dañu nangal jërëjëf Baay Wilane Baay na hadiya ji ñëw sëriñ bi teg ko ne ci kanam yow raxas na suñu xol yi def si leer gi muy jolli soxla nañu ko ni dolli jërëjëf Baay Wilane Baay na hadiya ji ñëw na hadiya ji ñëw ñu jox ko sëriñ bi na hadiya ji ñëw gën si ndox yi mooy Zamzam am la dëgg mooy am yaay wilaaya yaay xam-xam jërëjëf Baay Wilane Baay yaa ma def ma def saahir def ma may ku ñaaw xaatir may ma baati na zaahir jërëjëf Baay Wilane Baay yaa ñu tàqaleeg lëndëm yaa taxit ñu xam fa lu jëm ngay dem direct ci pare yi waaw waaw jërëjëf Baay Wilane Baay sant nañu fajar ba fajar ndax lii ko jar rek ko jar Baay Wilane yaa ñu defar jërëjëf Baay Wilane Baay raw nga ay baay di ko yaa defar ne yàqu ñoon yaay maam Aadama bi ñëkkoon jërëjëf Baay Wilane Baay yaa nekkoon maam Ibrahima yaa fi nekkoon Yankoba yaa fi jikkaat di Baay Wilane Baay jërëjëf Baay Wilane Baay mboole baay baay si ñoom Baay Wilane yaa leen raw bonkal yéene kat ci sama jërëjëf Baay Wilane Baay ñun sëriñ si lañ ko rëy dëgg nañ keneen ku la mooy Baay Wilane si yow nañu mooy jërëjëf Baay Wilane Baay ñëw nañ jër jaayante yow ñun duñu wàññeeku ñun duñu daw duñu la bàyyi mukk ba faw jërëjëf Baay Wilane Baay yaa defal Sañaan Ahmad duy ko leeri see Ahmad moo yor mal ne jox ko mu def jërëjëf Baay Wilane Baay Baay Wilane yaay awwal dem nga bàyyi la ko awwal Bye.
jërëjëf Baay Wilane Baay yaa tax way yu ñuy fentu di la xalaat ba di la géntu dimbali ñu ba bu ñu géntu jërëjëf Baay Wilane Baay julli na si Barahama julli gu sax gi maadaama mooy ma dadi hab di Barahama jërëjëf Baay Wilane Baay ma fàttali mbindeef yi kii taxaw ni mooy naj la Abdallahi foo waaw ni awwalu qaa'idin alal kursi mawhibatan min qadratil kursi awwalu qaa'idin alal kursi mawhibatan min qadratil kursi ndax bi ñëpp yëngoo awwalu rekk dal ñi ñàkk seen sego keroog moo leen dalal moo gën a jub si mag ñi ak si ndaw ñi moo hëpp it wilaaya raw na góor ñi awwalu mooy ki gën na dal si nit ñi moo gën ci nit ñi ëpp yor si nit ñi moo ëpp jom si nit ñi moo leen ëpp ngor moo leen rawit fa yàlla raw na góor moo gën a taaw góor ñi ak jigéen ñi moo ëpp fit ëpp xam-xam si nit ñi moo gën a gëm Abdul Ilaahi si lu wér jëfam yu rëy seede ne moo leen gën a xeer si zahir moo mag si doomi sëñ bi baatinatan moo doon mbooti sëñ bi lépp la doon nag ba wut dara dara ku waafalul awwalu mi yow doo ñam dara awwalu mooy kaamil bi nangu nañu ko moo gën a mat ci góor ñi lii xam nañ ko walaay maa fil ardi wa samaa'i kufu anni awwalan min al asyaay yaa sayqana walaay man ra'aakum faqad ra'al wuduudu amannaakum ahbabtukum lillahi yaa habiibi laa lin nisaa'i yaa habiiba qalbi جمعت أوساكم إله ترنا في يدكم نفا وفيه درنا لا إله إلا الله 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 may leen ma tuuti ma wax ndax lu fees moom dana tuuru seet naa te seetlu naa yor naa te yorlu naa déglu naa te dégg naa si laa gis benn waay rek gëlëm muy takkane wër songalam si biir lanam ma daw naaw mi piccu ñoddi sama xel ubbi samay bët xool ni nga mela man la jàkk sama xol féex di maj sira la tànne si seen biir nga doy ma si seen biir bàyyi ma lesaani laisse-moi te dire may ma benn mil ma wax la vous avez apporté du sens à mon existence bàyyi ma lesaani laisse-moi te dire may ma benn mil ma wax la vous avez apporté du sens à mon existence la vie n'aurait pas de sens et manquerait de sel sans ta présence waa SMS famille de seen dund sam na xorom te am na sens Baye SMS la voix de la rectitude et la paix dans la bataille de ma vie et la paix dans ma bataille de ma vie jërëjëf Baye Mohamed macha allah dañuy continuer rek Serigne moom bëgg di profité di def pare su paree ñu jox Serigne bi comment mu yeewoo bu paree ñu jox Baye Thierno gërëm ak ñu dugg ci leneen bi ñu jox Baye Wilane Dakar
ñu jege si oustaz Sey Daara. mu ngi bàyyeekoo si Halima Cheikh Omar Ndiaye Baye Malle Sall di ko njukkale sunu sang bu tedd bi Cheikh Abdou Barham jaamu Baye bi. Iblati hamidanakum innana satanakum ngir jëfila insakatum jërëjëfe bawila. Iblati hamidanakum innana satanakum ngir jëfila insakatum jërëjëfe bawila. Jëfleen ñu sant kontaan ku bëgg yokku santal selim fi bàyyi bokkal jërëjëfe bawila. Li nga def si ñun defal kenn si ñun man wax la say sax ci sant doon bàqi jërëjëfe bawila. Kenn mat def li nga jël kenn mat def li nga jël ñëpp war di wax jërëjëf jërëjëfe bawila. Iblati hamidanakum innana satanakum ngir jëfila insakatum jërëjëfe bawila. Iblati hamidanakum innana satanakum ngir jëfila insakatum jërëjëfe bawila. yaa ñu yar yaa ñu jàngal yaa tarbet ñi ñu màggal. salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. ñu ngi sant yàlla bu baax di wax alhamdulilah rabbil alamin di sant bu baax li tax ñi sant yàlla mooy bunt yi nga xam ne moom la ñu yàlla xamale ak sëriñ bi muy Cheikh Malle Sani ñu xool bunt yi benn buntu nekku si buntu adduna ndaxte doomu aadama bu la yàlla boolee moom si buntu Mawlaayul Xalif buntu gën a kóor yi man duma guddal dafa am tuuti rek kàddu santaate yu may def rek jox suñ xarit suñ soppe Cheikh Baye Wilane Dakar mu jàllale kàddu yi li tax rek mu koy jàllale mooy man damay wax toujours lu tax may leen doomu aadama soo ko bëggee te adduna rek tax da ngeen tàqali ko waaye boo ko bëggee te yàlla rek tax loolu du dagg ba péncam yàlla. Cheikh Malle Sani wax na ko yàlla moo ñu boole si buntam Mawlaayul Xalifa man damay wax toujours temps may leen man benn bëgg-bëgg laa am te benn gëm-gëm laa am mooy lan képp ko bëgg Mawlaayul Xalifa ma bëgg la képp ku ko bëggul du ma wax ne bañ naa la de mais benn relation du ma ko am ak yow may kontaan tamit Cheikh Malle Sani bu baax parce que ne gàttal kàddu yi pour gagner temps bi di wax ne Cheikh Malle kontaan naa li ma kontaan la mooy bi sax tel mi dajee tuddee ma bis bi moroon nga ma ko tuddee man ak keneen bu boobaa danga wul ñaari dalli càmm mooy boole ko nit ki mën na koo xam ne waaye du ko jëriñoo waaye ba ko sa xel mi dajee sa xel mi daj nga boole ma man ak Baye Wilane Dakar kooku noonu boolente nga ñaari dàll ndeyjoor ak càmmooy soo bëggee jëfandikoo danga ko jëfandikoo Cheikh Baye Wilane li ma boolee moom mooy dafa mën ci sama sëriñ loo xam ne mënuma ko ma def ko référence jàppee ko ci noo xam ne ba pincam yàlla programme mu ma bàyyi ko ndaxte man xam naa fi ma rawee si Mawlaay Cheikh Baye Al Khalifa mënuma ko saa jot ndaxte xam na mbir moo xam ne bu jeesee dem ñu ne benn yoon lañ koy def benn yoon boo paase kooku nit mënatu koo dabaatal bu doon ne ñaari yoon la balaa ñuy wax boobu rek dinaa ko def waaye benn yoon la woon boo xam ne def jot na faydu bi yëpp seen xel yi tënku ci moom mu def ko kooku noonu kenn mënatu ko see dabaatal te kenn mënatu ko see jot lii moo tax yàlla boole mag moom ma jàpp ko te fas kéenu moo bàyyi ko ba péncam yàlla sama xarit la sama soppe la sama doomu ndey la kon boo ma boolee moom bis bi dëgg naa ci lool te dinaa la ñaanal yàlla ndaxte lan la dama xam ne fa ko yàlla gërëmee ba mu liggéeyee fa yàlla yegguma fa boo ma boolee moom amaana yàlla xool ma bët boobu wasalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. wax jërëjëf Cheikh Abdou Barham. jërëjëf Cheikh Abdou Barham. jërëjëf Cheikh Baye Awal. jërëjëf Sang Fall. jërëjëf Sëñ Fall Sang Fall. maa ngi jégalu ci kàddu yi xam naa kàddu yi cantaate la rek
te mënoon nañoo doyloo kàddu Cheikh Moustapha sëriñ bi comme ni mu ko waxee yàlla ñu boole yàgg na boobu ca daara ja comme ni nga ko xamee mu nekk nit ku baax waaye nit koo xam ne addinaam yëpp daf koo xidmal Cheikh Abdou Barham nga xam ko ma xam ko jamono bu gàtt waruwaay amut ci kër sëriñ bi lu dul fas muy guddi muy bëccëg moo téye fas woowu fu nit di dem moo lay yóbbu loolu ñun ñëpp fekkee nañ ko maa ngi fàttaliku jamono tante Bousra tudd ko moom ak aw nit ne ñoom est-ce que danañuy sangu parce que mu ne boo xëyee fekk nga leen ñu ngi sol seen yére yi ñuy liggéeyee guddi lum guddi balaa ngay tëdd yére yooyu nga leen di bàyyee te gii tante Bousra moo ko wax kon dafa yàgg xidmal sëriñ bi njëkkee ko ci Oustaz Abdou Diaw man foofu laa ko xamee boobu ñu ko caaleen mais lépp luy tooli Oustaz Abdou Diaw moo koy yore dépasse am teel a yore responsabilité te nag bu defalee loolu Oustaz Abdou Diaw Cheikh Abdou Barham la ko defal mu ne ci loolu ba ci ndawam baayam génn àddina Cheikh Abdou Barham jël ko ci jamono boobu nga xam ne ku gisoon jëmmam xeeb ko ku gisoon kàttanam xeeb ko Cheikh Abdou Barham yóbbu ko Medina Baye dàgg bàll ba tey ku xamoon dàgg bàll dañoo amoon aw xas ci faydu mooy dañ leen daan kañee ne dàgg bàll xamuñ goro dànq lañ xam dañuy ngëriñ wan loolu xaste la woon mais wow woy kenn déggatu ko lu ko def yàlla samp na ko fa xaste woowu ñu xasoon dàgg bàll mel ni dafa nekk dëkk ba amul valeur moom mu liggéey ci yàlla ba dëkk ba tey kuy wax te yàlla tax xam nga ne ci ndukkumaan amul dëkk boo xam ne fay du doxee na fa nu raw li mu doxee dàgg bàll te loolu am na ci cër bu rëy macha allah kon ci nii la ma yàlla booleeg moom waaye li ñu gën a tënkale dëgg mooy li mu wax Cheikh Baye Ewal damay wax ne xadis bi Cheikh Abdou Barham daan jàngale ne yonentu nee na fukki nit ñu junney nit ñu baax buñ toogoon ci place benn naafeq nekk fa su benn naafeq bi duggee ci mbooloo mi yàlla dana ko màng boo naafeq ba lay dem dendat waaye junney naafeq it buñ bokkoon toog ci mbooloo kenn ku baax nekk fa su kenn ku baax jógee fële yàlla dana ko màng ba ci nit ku baax ka ci lay toogee loolu yàlla mu ngi ñu ko firilee ci Cheikh Baye Ewal yàgg nañ fi ci jamonoy Cheikh Abdou Barham ni ñu meluñu ko te pourtant du yaama woo ci sa bopp du maala woo ci sama bopp dafa am lu yàlla xewal ci pays bi ñun ñëpp ñu bokk gëm ko bokk bëgg ko loolu lënkale ñu Cheikh Pape Signane yàgg nañ fi bokk dëkkandu ko man aw ma ak moom benn relation keneen ak keneen noonu kon loolu moo ma gën a tënkale ak moom te dafay wax di ma naw ci lu bari te man fekk naw naa ko ca bu yàgg dafay defal Cheikh Baye Ewal xidma yoo xam ne bokk na ci sëriñ bi dafay yar ay gàtt di ko yóbbu Medina Baye ak fépp fu pays bi woote ren dafa summeeku jël 4x4 bi mook Omar Koli ànd fu sëriñ bi war a soxlaa ngooñ mu dugg ci àll bi mbokki taalibe yi di dajale ngooñ di yóbbu loolu xidma bu rëy la te bu ko neexoon joxe wàllam te kenn mënut ko ca joxe ba waaye dafa joxe ba pare àndaat ak Omar Koli di wër àll bi di yóbbul sëriñ bi kon ñu ngi koy naw ci lu baree bari buñ ko toppee wax ji du jeex parce que li ñu booleeg moom dafa bari waaye ñu ngi nag ndokkeel dëgg-dëgg Cheikh Mahaly Sani man nit ki duma ko ndokkeel ci xam-xam bu ne ci moom ak ci leneen ak leneen wax nga ko sànq ci li wolof wax ne ci li arab léeb ne nit ki mu ngi tënku ci làmmiñam bu waxee ñu xam ko nga firi ci firi bu am solo man li mu ci intéressé mooy waxtaan wi li muy neex xis yi li muy leer li muy barke yépp foo àggee fu Cheikh Abdou Barham waxee rek danañ xam ne lii waxi Cheikh Abdou Barham la te pourtant mënoon ngaa wax sa wax te bañ caa tudd Cheikh Abdou Barham te fekk na ne wax ji ci Cheikh Abdou Barham nga ko jëlee sëriñ bi mu ne cheykhaan yi dafa laaj bàyyi ne ko ud'uhum li abaihim lan mooy sufi xaqiqa bi mu ne ko mooy xam-xam bu ne fa nga ko jëlee boo demee bay waxtaan boo tuddee xam-xam bi neel xam-xam bi maa ngi ko jëlee place sàngam waxtaan bi man déglu xisa néew na ma mën koo fanaanoo mais yàlla suturaal na ma déglu naa lépp parce que Cheikh Abdou Barham laay dégg ci yow wax dëgg yàlla moo tax boo ne defaloo sëriñ bi dara te gis nga nit ñi defal ko waaye moom daf la tafoon ci boppam ngay dem di waxtaan ak moom mu yegg ba ne la bëgguma def ci yow xam-xam ak njub rek waaye dama bëgg sax jàngal la nu ñuy téye mbooloo parce que lii la programmé woon ci yow te loolu mooy sa mission
kon wax dëgg yàlla loolu mu programmé woon ci yow mat na rafet na sant nañ ci bu baax a baax a baax wax dëgg yàlla mbëggeel geeg Cheikh Baye Wal rek doyoon na mais li ma la wax maa ngi dégg ci yow carrément làmmiñu Cheikh Abdou Barhama wax dëgg yàlla ci lépp nag waaw ci sufiyanke bi ci xam-xam bi damay wax ni xissa boo xam ne xissa yi mën nga koo nettali turu saxaaba ya placé lépp leer ci Cheikh Abdou Barhama rek lañ ko daan déggee kon nag bu la nàmpalee loolu xaj na pays bi sax essayé woon na këf la fi ay jamono loolu daf lay wax kan mooy Cheikh Abdou Barhama pays bi këf na la fi sànni la lam la bëggoon a jàngal pour man mooy demal xool natt sa bopp natt Cheikh Abdou Barhama gis nga maanaam balaa ngay xam valeur li nga am dafay mel ni da nga koy ñàkk benn jamono soo ko amaatee ngay xam li nga am lan la exactement gëmu ma ne mënoon ngaa nekk ci ron keneen ku dut Cheikh Abdou Barhama parce que xam-xam bii nga fi wax te baay bi yaatu na de waaye ku dut ron Cheikh Abdou Barhama boo ko fa waxee xanaa ñu naw la waaye yow doo nawee loolu nag Cheikh Abdou Barhama moo ko def ci yow rawatina it nga def ci mbooloo mi loo xam ne macha allah defoo leen ay yahud defoo leen ay nasaraan defoo leen majuus danga leen a def ñuy ay muslim Cheikh Abdou Barhama nee na taalibe Baay Ñas dana nekk yahud mu ne luy maqaamab yahud mooy lay waqaalatil yahudu laysati nasaara ala shay'in jël xas sànni jox nasaraan yi ñoom it jël delloo leen waqaalati nasaara laysatil yahudu ala shay'in Cheikh Abdou Barhama mu ne loolu mooy lan tarbiya taalibe bi ba pare nëkk ko ci sa bopp wan ko ne ko muqaddam bu dul yow du dara te dëgg-dëgg loolu duwul ne moo taxoon a jóg faydu li taxoon a jóg faydu mooy raxas nit ki ba ki nga àttanatoon balaa ngay dugg ci faydu tey nga xattan alam xattan maqaamaam xattan jikkoom xattan moom ba mu jeex te loolu lañ gis ci yow beneen bi Cheikh Abdou Barhama waxoon wax ju am solo ñu gis nga jëfee ko ci tegoor ak Cheikh Abdou Barhama sëriñ bi mu ne yonantu bi mu fiy ñëw am na ay yonantu yu ko jiitu yonantu bu ne ak maqaamaam waaye nag yàlla tàggat yonantu yàlla Muhammad mboole maqaamu yooyu mu xëy dëxëñ ko ci moom mu ne nag am na koo xam ne gëm na Isa waaye yàqal na ko gëm yonantu yàlla Muhammad mu ne kon kan mooy borom maqaama bi mooy ki gëm Isa gëm Muusa gëm ba pare nag ñëw tënku ci gëm yonantu mooy gëm nga ne yonantu mooy borom maqaama bi waaye delloo nga Isa lay cëram delloo nga Muusa lay cëram mooy lii nga jëfee tey mooy ku la xam la ak Cheikh Baye Ewal waaye nag nga jël maam Cheikh Ibrahima Fall indi wane ne doomi Cheikh Abdou Barhama amoo ci xaj ak seen dëgg sëriñ bi loolu jëf ju rëy la Oustaz Thiam daf daan wax ne moom nangul na ki wax ne man Cheikh Abdou Barhama kese ku dut moom bokkoo ci sama programme mu ne nangul na la de waaye nag nga jël Cheikh Abdou Barhama teg ko foofu ba pare jël ñëpp dugal ci biir Cheikh Abdou Barhama nee na loolu mooy dëgg maqaam bi kon boo jëlee Cheikh Baye Ewal teg ko fi nga ko teg ñun ñëpp ñu xam ko nga jël sang faal woo ko fii te bu subaa mën nga fay woo Serigne Haadi bu subaa mën nga fay woo Serigne Baye Sani dëgg Serigne bi loolu mooy maqaam bi te loolu ngay def Cheikh Baye Ewal nga ko defal parce que Cheikh Baye Ewal bëggut fay nekk di xàmmee kii mooy Baye Cheikh wala kii mooy Cheikh Baye Ewal tey sang faal bu fi ñëwee nga jox ko benn 1000 francs Cheikh Baye Ewal nga dimbale parce que moom moo gàddu léppam nga yëkkati haddiyee jox maam Cheikh Ibrahima Fall mu dem xëy faj soxlaam noppal nga Cheikh Baye Ewal kon sang bi ñu ngi lay gërëm bu baax wax dëgg yàlla man jotaay bi kontaan naa ci li ma la wax nag kontaanuma ci xam-xam man xam-xam du ma koy nawee nit dëgg man xam-xam du ma koy nawee nit parce que sama nopp yi Cheikh Abdou Barhama daf cee sol loo xam ne keneen mënut cee sol lu dul loolu waaye nag nga jël loolu yëpp maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw fii nga wàccee loolu yëpp sukk nuyu ko toroxlu dëgg man ci loolu laa la naw waaye naw ma la sax ci xam-xam bi kon ñu ngi lay gërëm bu baax Cheikh Baye Ewal kat dem na Medina Baye Kaolack njaboot ak Baye Niass gi toog ne ko bu jeunesse u pays bi yëpp meloon ni yow ñu sant yàlla waaw waaye yow it maa ngi lay wax ne bu mu xaddami Cheikh Abdou Barhama yëpp meloon ni yow ñu sant yàlla parce que sëriñ bi moo ñu wax ne dafa am yoo xam ne dafay xëy jural nit ki kiiraay xam-xam mbooloo daraja parce que kat pays bii moom ma lesaani lañ fiy wax naa la ko ci ngoon gi dañoo toog ay xale ne màlle nga raay sa bopp bi ni kii ma ne la santal yàlla parce que ci lii la yàlla di màggale mbir mi xale yi li ñuy foyee Cheikh Baye Ewal dafa dem Fuuta ñib si ne wax na waa Fuuta ne balaa juróomi at gis na faydu mel fa noo xam ne beneen mbir lay doon
mu ne nag du karaama waaye dafa gis ne bu cortège bi ñëwee ci tertu bi xale yi dana ñuy mel melokaan woo xam ne mu xam ne ñii balaa juróomi at ñu tarbiya faydu dana fi mel nu melutoon kon man ci loolu laa la naw njub gi nga def ci nit ñi waaye jikko ju rafet ji nga am yow parce que sëriñ bi ñëw fii sukk nga sukk nuyu ko mooy wax nga ñii ñëpp ne leen fu ngeen gis doomi Cheikh Abdou Barham ci suuf te dafay am koo xam ne dafay foog ne comme moo tarbiya nit ñi moo def ci ñoom li ne ci ñoom moom rek lañu war a màggal waru ñoo mën a màggal keneen dama déggee ci imaam Ousmane Cissé mu ne bàyyi nee na ñàkk mën a màggalaate mu ne lu baat am na baat bu mu utiliser su ma sañoon baat boobu laay utiliser waaw mu ne ñàkk maanaam daal ñàkk koo def ñàkk mën a xormaal sa bopp la parce que yow koo màggal bëgg boo liggéey koo ko màggal la tamaa déggee ci Cheikh Abdou Barham mu ne moom yim déggee ci Baye Niass mu gën koo jëriñ bokk na ca lu la xërit xattit may soo defoon ndànk am fukkam nee na yooyu li ko gën a jëriñ ci yim déggee ci Baye Niass boobu ci la bokk ak ban mu ne dafa dégg Baye ne màggal kenn fukk màggal la du ñàkk fayda mooy nga màggal njaboot ak Cheikh Abdou Barham àdduna yëpp màggalee la ci du ñàkk fayda te ñàkk mën a màggale ak caay-caay la parce que amul bakkan bu bëggut ku ko màggal kon man ci jikko yooyu ci laa la gën a gërëmee sax ci xam-xam bi malgré nag xam-xam bi macha allah wax dëgg yàlla fasaaxa gi da nga koy dégg ci làmmiñu Cheikh Abdou Barham misaal yi sufiyanke bi dëgg loolu naw naa la ci bu baax waaye lu ma la ci naw rek bu ma geesoo damay gis ne du yow Cheikh Abdou Barham la kon ñu ngi lay gërëm bu baax ñu ngi gërëm jotaay bi ñu ngi gërëm ñoom Thierno Abbas comme ni nga ko waxee yaa ñu booleeg ñoom mais dañoo gis cër bi ñu jox mbooloo mi ñi ma ci xam bariwul Thierno Abbas laa ci xam ak Zakir yaa ma leen présenté mais wax dëgg yàlla boobu ba léegi fuñ ñu gis am nañ fuñ ñu teg am na cër buñ ñu jox loolu nag yow yaa leen ko nàmpatal kon ñu ngi kontaan bu baax ñu ngi gërëm ñëpp ñi nga xam ne ànd na ñoom jógee Medina Baye Kaffrine Baye Wilane TV ñoom Cheikh Baye nga xam ne lii ñu ne xitmaa tax waaye bu leen neexoon soli seeni dara ñëw fii parce que li Cheikh Abdou Barham def ci yow ba nga toog fii di ko wax ñoom ñëpp kenn ku ne def na ko ci yow waaye suñ mën a def lii mooy ñoom xitma bi jëlee nañ ko ci wàll wi te it nag Cheikh Abdou Barham daf daan wax ne mbir mi noonu la kenn ku ne dafa am fu la yàlla tàggat pour ngay war faa feeñalee liggéeyam Cheikh Abdou Barham ñoom tànn nañ lii dëgg-dëgg ñu ngi leen ciy gërëm bu baax waaye nga may ñu gërëm suñ sëriñ Sang Fall nit ku baax nit ku woyof gis nga tey ni mu jëflanteeg ñun biñ koy nuyu Moustapha wax ci moom wax yi reelu nga gis maanaam cërmaayal Cheikh Abdou Barham ni mu daan def pour ñemaloon nit ñi seen bopp loolu da nga koy gis ci moom dafay am ku ne benn waaye keroog ñu toog di waxtaan mu ne sëriñ bi kenn ku ne ci njabootam gi rek am na lu mu jël ci moom mu ne bàyyi seex mu la romb ba sol seulement raay biir bi rek da ngay gis Cheikh Abdou Barham ci kaw terrasse bi dëgg-dëgg waaye biñ duggee tey gis nga Moustapha bande bi ka nga wax Cheikh Abdou Barham noonu la daan def pour ñemaloon nit ñi boppam te sëriñ noonu la war a def Cheikh Baye wala ku ko gis loolu ngay gis ci moom da nga fay dugg mu naan la kaw nga te loolu la Cheikh Abdou Barham daan def nit ñi bu fekkee ne seen njëriñ ci yow la ne nga xabdu ba mënuñ laa ñemee waay li nga wax sànq sëriñ bu fekkee ne dafa am limite ci digganteeg taalibe bi ba taalibe bi mënta am ci moom accès fii est-ce que bu ëllëgee am yaakaar naa am accès fële ci moom kon ñu ngi koy gërëm bu baax Baye Cheikh boo ko yëgalee programme du xaar sax nga yëgal ko moom yëg na ne am nga programme dana ñëw mooy koo xam ne moytuwut kenn biir Medina kër goo dem Baye Cheikh a nga fa xaritu ñëpp la te loolu li koy dëggal mooy bu xewlee nga gis ñëpp kon sëriñ bi ñu ngi lay gërëm bu baax ñun sax waruñu laa gërëm wax dëgg yàlla parce que tuuti nañ ci loolu waaye wax dëgg yàlla jikko ju rafet jooju neex nañu ci yow bu baax a baax kon ñu ngi kontaan ñu ngi gàttal kàddu yi waaye daal sëriñ bi kontaan naa li ma gën a kontaan loolu nag mooy sama seexandoo bii nga ma booleel bés bi nag am na nuñ ñëwee ay taalibe lañ te yaakaar nañ ne bi ñuy tuddeewuñu pour dërëm buñ fi indi te it fan yi ñu ngi woon ci ay yëngatuy taalibe te lépp ngeen maa daal Cheikh Abdou Barham lañ ci doon wut yooyu moo xaw a indi ay gàllankoor waaye Cheikh Moustapha wutu nañu def ci enveloppe 20 junne ñëw indi ko defuñ ko nag parce que tante bii ko gis xam ne 20 junne defu fi dara waaye dañ koo def pour bu ëllëgee bu ñuy yàllay fay ñi nga xam ne ci 10e édition bi biñ koy taxawal seeni dërëm dugg na ci ñu bokk ci ñu ngi sant ñu ngi gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah xewle bis yu mel ni ay doomu aadama comme yow jàpp ci ba mel ni yoon la bala ngeen di tàqale ko gërëmante ñoom ku ci nekk xam ne kat jëf ji fàttewuñ ko ñu ngi koy bàyyi suñu xel
ndax daaw loolu dañoo rëccoon mu nekkoon loo xam ne rëccu woon nañ ko ñun lool jëflanteeg doomu aadama ci teraanga nga tàqali ko ak ñoom te santu leen ci te loolu di jikkoo sufiyanke ñu jéglu ci bu baax a baax jiital si nuyoo bi ak ziyaar bi ak sant gi suñu sëriñ bi toog nii muy njabootu Cheikh Abdou Barhama nga xam ne moom ci oyofam moo tax mu bàyyi ay itam teew ci jotaay bii ndax su ko neexoon toog foofu lépp lu mu bëgg mu fekk ko fa ndax bàyyam liggéeynu lu raw loolu ci moom ndax suñu xoolee daaw ci gàmmoo ndaayaan gi Baye Maale waxoon na ko ne Cheikh Baye Wël même bu amutoon xam-xam ak lu mu mëntoon mel rek ñun ay dañu war a nekk ay jaam ndax baayam def na si ñoom loo xam ne ku ci nekk rek war nga ko fay ci doomam jooju noonu te loolu mooy teraanga ndax doomu aadama su la yàlla mayee teraanga ndax yàlla moo ne la in shakartum la azidannakum su ngeen ma santee ma dolli te mënoo sant yàlla nag te jaarale ko ci midee fi ndax doo sant yàlla te santoo nit te Cheikh Abdou Barhama li def si ñoom mënuñ koo fay seen dund gi yëpp mënuñ koo fay kon moom it su bàyyi ay itam ñëw teew si jotaay bi dañoo bëgg a dimbale ñun jotaay bi lu mu rëy ak lu mu yàgg di yàgg am ren ji xam naa ne yokkute boo xam ne muusu ci am na ci lu tax mooy ñun xam nañ ne bëggul ku dul Cheikh Abdou Barhama mooy suñu sëriñ bi mooy sang Maale Saani kon su doomam jógee Kaffrine ñëw fii rek xam nañ ne moom ndolal bi gën a rëy am na ko tey kon ñu ne xam nañ ne ndolal la mooy suñu ndolal kon maam Cheikh ñu ngi lay dalal ci dëkk bi di wax ne dëkk bi sa dëkk la lu tax man la sa dëkk la mooy ñun bëgguñ gëmuñ kenn ku dul Cheikh Abdou Barhama te bañ ko jubloo ba léegi ñaanuñ yàlla du moyu ko bañ su joote ba léegi ñaanuñ yàlla siggi ndax moom li mu comme ni mu ko waxee Cheikh Abdou Barhama moo ñu boole tey ñun moom Cheikh Abdou Barhama lañ koy xoolee ndax bët yooyu la doon xool Cheikh Abdou Barhama bàyyi ñees la doon xool Cheikh Abdou Barhama te moom su joote ba léegi ba tey siggiwut ci Cheikh Abdou Barhama kon ñu ngi lay dalal ci dëkk bi wan sa dëkk la ñu ngi sàkko na nga ñaanal ñu yàlla ñaanal sëriñ bi yàlla sëriñ bi sax nga ñaanal yàlla ñu soxla nga ñaanal la sëriñ bi yàlla rek daal soo ko ñaanalee mu am wér am gudd fan ñun lépp luñ bëgg danañ ko am te lépp luñ jublu xam nañ ne lépp luñ song danañ ko daan amuñ ci sikki sàkk raguluñ nag benn mbindeef fekk ñu ngi ànd ak moom koo mën a dox billaahi wallaahi te gëm nañ ne lépp luñ bëgg danañ ko am fekk ñu ngi ànd ak moom kon ñaanal ko yàlla rek ñaanal dëkk bi yàlla ñu ngi wax ne ñun tuuti nañ ci sant la tuuti nañ ci gërëm la ndax xamuñ sa dayo xamuñ sa maxaama waaye bàyyee nañ la ak moom comme li mu wax ci yow rek ñun doy nañu waaye suñu kontaante la ñuy waxee ci yow di gërëm sëriñ bu baax comme ni ma ko waxee ci ngoon gi lépp luñ mën a tag toog di ko wax nit ñi dañuy déglu rek yàlla ak moom la ndax am xam-xam ak am yàlla wutee na lool di nga invité borom xam-xam mu wax ba xeew boppam suñu sëriñ imam Cheikh Ousmane Nguette yàlla ko yàlla yërëm yokk yërmandi ci moom daana teew fi ay jotaay moom moo fi samp lii ci Baye Niass kon ñun it benn yiw lañ ci yiwam ndax mu ñu xàllal yoon bi liggéey bu rafet mu dem bàyyi ñu ko kon waruñ koo ñaawal dafa am benn jotaay bu mos a am fii bu talee Baye yaa ngi commencé seen mbir yooyu tarbiya xam yàlla duñ ko xam nangam ak nangam am ci kenn ci borom xam-xam yi rek indi fi benn borom xam-xam comme moom waaye nag am nañ xam-xam waaye amuñu yàlla mu ñëw fi di waxtaanee loolu yàlla duñ ko xam nangam ak nangam wax see wax ba doyal imaam na ko bi imaam jëlee kàddu na ko wax ñett la nit dina wax ba xeew boppam nit dina wax ba xeewi nit ñi waaye nit dina wax ba yeewu nit ñi nit ki wax ba xeew nit ñi mooy lan mooy wax nga ba nit ñi xeewu ba yeew nit ñi mooy wax nga lu jëriñ nit ñi ba toog di la déglu wax na ba xeewi nit ñi wax toj ba nit ñi jóg bala fa mooy wax nga ba xeewi nit ñi wax ba xeew sa bopp nag mooy yow li nga waxoon léegi moom ngay weddiwaat léegi mooy wax nga yow ba xeew sa bopp ba xamoo dafa nga jëm kon Sidi Ousmane wax jooju mu nekkoon lu mu marqué ci moom lool te borom xam-xam nag lu gën a bari ci nii la ñuy waxee ñoom waaye nit bu amee yàlla waxam yàlla da ci feeñ yàlla jooju nag moom la ñu àndee ak moom depuis boobu ba léegi mosu koo ñaawal am na ay jamono comme voyager moom voyage daaw toog di dox rek
benn jour ko sëriñ bi man nag benn affaire laa bëgg a xam yow su fekkee ne pare nga pour oote daay oote ci yàlla nga toog fekkee pare pour oote ci yàlla nga te xeewu mbooloo mi ñu doxi seen soxla yow nga doxi sa soxla yi loolu moom yàlla man dama ko yàggal na toog tàngoor woo xam ne man su ma meree moom daanaka mooy loolu damay wax ba wax loo xam ne sax su ma damay pare di rëccu ndax boobu bu ñëwee ba am fi benn fan wala ñaari fan mën a toog weer wala ñaari weer du ko gis mu nekk ci lu nekk bi ko sëriñ bi mën a am ko toog ñu waxtaan xam naa tey bëgg naa ñu waxtaan ma ak yow comme yàlla nattu la mën a toog te nga xewi mbooloo bi ñu dem yow nga dem moo gën ñu topp la tey mënuñu la gis mënuñu la dégg ndax boobu du daaw yor téléphone mën na ko woo jot ko mën na ko gis mu ne waa baax na dégg naa la ñu nekk ci loolu benn jour ma xëy nag man xam naa ne xam nga may def man maay dem seeti ji ma defi ji xam naa yow mu la toppee topp koo gisu déggoo ko moom xam naa daf may tardeel boobu yaayam mi ngi kewal ak maamu ñu fa nekk yaay ji jour boobu ndeysaan dafa am lu ko naqadi lool ba muy jooy ñëw ci man Abbas bul def loolu mu ne ko baax na incha allah dégg naa la waaye boobu tamit li ko waraloon mooy bëgg nañ ko mbëggeel goo xam ne bëgguñu tàqalikoo ak moom gis nga mbëggeel bu dëggoo rek borom da bëgg tàqalikoo ak moom man gëmoon naa ne foofu laa tolloon ci moom moo tax bëgguma di tàqalikoo ak moom bëgguma di ko bañ a gis wala ma ko bañ a dégg ndax liir su fekkee dafa juddu bees ñu war koon nàmpal ndey ji dindi ko teg fële bu dee ndey jee ko rey kon da nga war taf sa bopp di ko nàmpal di ko toppatoo moom comme ni wax sànq ba mu dëgër nga soog koo bàyyi mais koo xam ne judd na ci yàlla bees rek ngeen ko fa tëll ba ko fa dem su boobaa dëgg-dëgg bu amee xiiboon yow yaay ji am nga si responsabilité bu deewee yow yaay ji am nga si responsabilité kon nag dëgg-dëgg ñun ñu ngi koy sant bu baax baax di ko gërëm suñu yaay ji dem ne de moom it ñu ngi koy sant bu baax ndax yàgg nañu taxaw bu baax si jotaay yu mel nii sëriñ bi yàgg na ma ko wax yow yaay ji nga am si faydu dafa jafe lool yaay joo xam ne doo dugg ci dara mun la baxal doo dekk ci dara mun la dindil loo def rek ànd na ceeg yow kon dëgg-dëgg ñu ne amuñ fayam mosuñu dugg ci dara munu baxal faydu wala ak lu mu mën a doon mosu wuteeg ñun te loolu tawfiix ak yàlla la tawfiix ak yàlla mooy yàlla may la doom mu nekk ci yàlla nga ba ko ci ndax ñun xam nañ ne moom parents yooyu la ko yàlla xeeñ moom ak yaayam yàgg nañ jàppante ci lu mel noonu ñu fekkee ko ak ñeneen ñeneen bëri na ci ñoo xam ne seen waajur problème boobu la ñu am waaye ñun mosuñu juyee ak suñu yaay ci yàlla mosuñu am problème ci côté boobu kon ñu koy sant bu baax di ziar mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ñoom lañ njëkkee suñ demee ba mën a am fii toog fii di wax wala nañu dafa am fii di dajale mbooloo mi ci ñoom la ndax su fekkoon ne ñun rek la ñu war a taxawal tànt bii war a def leneen ak leneen ak leneen du sotti nañu waxante dëgg te it bu ñeneen nit mën a bëggee bayoo ko feneen ñëw di ñuy dimbale ci ñoom lañ gisee ne kat ñii ñu ngi ànd ak kii kon kii war nañu mën a ànd ak moom mën na am bi ànd ak moom dinañ jëriñu ñu rafet njort si ñun kon ñu ngi sant mboolem daayira bi nga xam ne ñu nekk Ndorong Wolof àndoo ñun ci liggéey bi rafetal liggéey bi lool at bu jot lépp lu war ci tànt bi ak ci togg yi mel noonu ñoo koy taxaw waaye di sant tamit bu baax waa daayira Mbuur comme ni ma ko waxee si ngoon gi heure bu ñu jógee ñu jóg bu ñu lu ñu naqari naqari na leen lu la neex neex na leen kon ñu ngi sant waa daayira Mbuur tamit di ziara di sant tamit waa dëkk bi yëpp nag gannaaw loolu ñoom ñi nga xam ne jàpp nañ ci togg yi jàpp ci defar bi lépp loo xam ne taaroon na rek ñoom it seen loxo ngi ci ndax bi ñu bàyyiwoon taalibe yi mbiri rek du baax bu joxe hadiya jotee ñu joxe hadiya bu defar jotee ñu defar bu wax lu baax jotee ñu wax ko loo xam ne day defar ñu wax ko kon loolu ñu ngi sant ñëpp di wax ne kàddu cantik ak gërëm gi mënuñ koo jotal ni mu war a jotee lu ko waral mooy nit ki bu la jëfalee jëf joo ko mëntu fay loo mën mooy sant ko rek waa xam nañ ni lu ngeen ñu jëfal mënuñ koo fay ndax li ngeen def ci bés bi ak li ngeen ñi taxaw yëpp ñun mënuñ leen ko sant waaye dañuy wan ne kontaan nañ rek ci dëkk bi ci taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci bis bi ndax bu jotee dañuy fuglu mbokki taalibe yi waa xanaa seen programme du am programme nu muy amee ban heure lay am ndax kañ lay am nangam ak nangam muy wan ne ñoom ñu ngi fuglu jotaay bi te su fekkoon ne jotaay bi jot na waa dëkk bi ku nekk dugg sa kër tëdd kon dëgg-dëgg dañ ñu xeeb waaye kon bu taaroon ni waa dëkk bi ñoo ko taaral di ziara mboolem SMS famille mooy mbokki taalibe yi ànd ak sëriñ bi dëgg-dëgg ñoom it bañ xamante ànd ak ci yàlla ba léegi ñaawut bu ñaawee si ñun la waaye ñoom ñaaweeti si ñun ndax ñun yàlla moo ñu bindee naqari deret moo tax suñu wax bariwul des fois mën nañu bëri kaf na waaye bu coow bu wax dëgg jotee moom da nga yaakaar na sax kii mosul la xam moo tax des fois ñu bëri dañ ma ciy moo ndax dina Cerno daa tàng ndax ñu maslaha ju bari ci yàlla man xaw ma ko nañ waxante dëgg ànd ci jàmm wala ñu taqalikoo ci jàmm waaye maslaha ci yàlla man awma ko dañuy def nii mënoo ko nga ne nii mën ne nii ñu dem waaye ay nit ñu mën a muñ lañ bañ commencé ànd ba léegi kuñ ci jotee maa la tooñ waaye yow doo tooñ kon ñu ngi sant mboolem SMS famille di ziara suñu yaay yi suñu papa yi ñu ne ci dëkk bi yëpp di gërëm ñoom Baye Wilane
ak sëñ daara mii nga xam ne bàyyi nañ seen yitte ngir sëriñ bi waaye sëriñ bi bénéfice wu ci dara lu mooy ñun ñoo ci bénéfice wu ndax indi nañu njëriñ ba pare baxee ñu njëriñ ji dem bàyyi nar a demee bàyyi njëriñ ji dem ñoom kon ñun ñoo ci jëriñu kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax ak cheikh bi nga xam ne wóolóore sëriñ bi la moom mi cheikh Baye wala boole leen ci ziyaare Cheikh Abdou Barham ñu àndoon gis ko ak sëriñ bi mu sopp ko lool ñu ànd bu rafet ñu nit ñu gis ko ci loolu ba koy xoole bëtu sëriñ bi ndax gis nga sëriñ bi dañuy faral di jàng Cheikh Abdou Barham danaa wax ne sufiyanke day yor ji ko xaj bu bëggee borom kër gi képp koo xam ne da nga nekk ci kër gi day bëggaale waaye ñu nit gis nga bëgg gi ñu bëgg sëriñ bi moo tax ku ñu gis nga am na sëriñ bi bëgg nañ la waaye ku ñu gis nga noonu sëriñ bi jàpp na ñun sa noonu lañ ak ku mën a doon nag koo mën a dox ndax ñun yaakaaruñ dara bëgguñ dara loo xam ne duñ ko am lu mooy ci buntam lañ ko amee ñun lu waaye di ñu jox te mu leer nañu kii bëggu sëriñ bii Baye Malle mii te mbëggee la mooy bëgg Cheikh Abdou Barham mooy bëgg Cheikh Baye mooy bëgg sang yi toog fii bu ñu leeree ni kii amul cofeel ci sëriñ bi noonam la ñun lépp loo ñuy jox rek téye ko soxlawuñ ko wallahi la azim lépp lu mu waaye di defal mu leer na yow mii di ma ko defal ma xam ne kii amoo cofeel ci moom noon nga ci moom wallahi téye ko maa la ko ñaan te su ma ko xamee sama du ma ko jël ndax jikkoo xaj jooju laa ñaan yàlla mu nekk ci man ndax wax naa la xaj su bëggee borom kër gi day bëgg képp ku dëkk ci kër gi kon ñu ngi sant bu baax Sidi Babacar ndax sëriñ bi dafa xaw a yàkkamti Sidi Ousmane mii ñoom ñëpp sant nañ gërëm nañu ñoom Sidi Ahmed ñoom Sidi Baba ak suñu yaayu Babacar Touré moom it sonn lool ci mbir yi ak képp koo xam ne rek yaa ngi ci jotaay bëgguñee xóotal ci mbir yi waaye daal dëgg yàlla kontaan nañ ci ñëpp sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp lépp lu xam ne rafet na ci jotaay bi rek ci kilifa yi waaye lépp lu ci ñaaw rek ci ñun la ndax suñu doyee di ak suñu at yu ndaw suñu xalaat yu gàtt ñu ngi sant bu baax di gërëm di jéglu bu baax a baax ci kàddu yu ñu ngi ci kanam sëriñ yi am na nekk lu mënul ñàkk asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu moo tax sëriñ li mooy junji mooy jox la xam-xam jox la jikko ju baax jox la jëf ju baax xaqiqatan loolu mooy sëriñ de waaye du joxe hadiya du bay tool du siyaare